dal leen ak jàmm ñu xëy tàqañ ñi yéeni kay xëy doo tàmbale ko Vox Populi di kàtt na ci kàddu yi nga xamante ni Macky Sall yëkkati na ko ni ki démb ci conseil des ministres ubbil yéeni kay bi Macky Sall nag wax na ci péripéties yi nga xamante ni si moo aju woon ci rapportu élection présidentielle bi ñu war a amoon ni ki 25 février 2024 nee na nag amul benn jéggalu boo xamante ni da koy def ndax amul benn erreur amul benn faute boo xamante ni def na ko la mu waroon a def rek la def kon naka du ci am dara loo xamante ni si dina ko jéggalum du samay kàddu président de la république mooy addu ni ki démb nag la ko dal day yëkkati libération yéeni kay di ko feelu nee na nag ki nga xamante ni si moo koy wutu 24 mars bi buñ ko falee de toute façon ak lu munti xew man le 2 avril moom damay buub samay kaakati dem Macky Sall di àdduwaat nee na naka fi ñu tooni li gars yi di wax bari na waaye amut leen loo xamante ni si da koy jéggalu ndax deful benn erreur sàkku na te ñun politique naka boo dimanche yi ñu dem voté ji voté boo xamante ni si daanu ko amal ci jàmm ak ci salaam te du am benn yëngu-yëngu su ko defee naka ki ñuy fal moom bu ñëwee naka dina ko wutu te moom pare na ci day dem yéeni kaay bi di wal fajiri jikkaat naka ci leneen te moo di rek programme ak souffle de l'industrie ab laaj dal dee samp ana lan la si programme bi nga xamante ne si moom la candidat yi teg war a dëxëñ à chacun sa stratégie ku nekk ak pexem emploi agriculture tourisme candidat bu pur naka engagé wu na Aliou Mamadou Diana Fintoni nar na ci indi ay coppite bu amul kay l'info yéene kaay mu ngi xëy di ko fësal ñi nga xamante ne si ñoo di acteurs culturels yi maire ba futa ñu def ndax ñoom nee na ñaka programme yi nga xamante ne si candidat yi ñoo ngi koy fësal amul leen loo xamante ne si gis nañ seen bopp daanaka dañ dina bàyyee ginnaaw nag moo tax jamono ji njëkkati seen i kàddu Macky Sall naka moo ngi say dédouané report élection présidentielle manifestation consécutive ak li nga xamante ni si moo xew ci dëkk bi nee na amul benn njéggalu boo xamante ni si da koy dal dee def ndax amul leen loo xamante ni def na ko ci erreur Tribune yéene kaay nag yéela ko dikkaat ci kàddu président Macky Sall nee na nag du ma jéggalu ndax bala ngay jéggalu daa fekk nga def dara kon defuma dara naka du ma jéggalu réew mi quotidien nag naka Macky Sall fi ñu tooni fukki fan ak ñaar rek moo ko desee ci pouvoir bi moo ngay gën di tàggatoo boobee nag wax na ko nee na ki ñuy fal ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru mars bés buñ ko falee 2 avril naka dina yëkkati la ngay jox ko te moom it fay dem Macky moo ngay woote nag jàmm la bëgg ci élection yi ndax fi ñu tooni gis na ne fi ñu tooni faaw rek gaa yi dem wote ji wat boo xamante ni si jàmm ak salaam dong lay am li am ba am kay mooy bataille présidentielle bi nga am nag Diomaye Amadou combat par procuration entre Sonko et Macky Sall yéene kaay bi di témoin moo xëy di ko témoigner enquête yéene kaay naka dikkaat ci candidat ak jafe-jafe bi nga xamante ni moo ne job booy naka seen kanam programme emploi des jeunes xëyu ndaw ñi na fi ñu tooni daanaka yéene kaay bi ne jafe-jafe la ndax am na si ñu bëri ñoo xamante ni mënuñu am xëy te boobu ak léegi gisaguñ ko ju saafara moo tax yéene kaay bi di enquête na fi ñu tooni candidat yi naka kan moo war a pare rek ngir taxawu ndaw ñi ñu amu xëy boo xamante ne si dana mucc ayib lool yéene kaay bi ni Les Échos nee na si moom ma fi suivi Karim ak Sonko ñëpp dañuy doon candidat Macky Sall moo ko wax nee na bu ñu ko déglu woon ñooñu dañuy doon candidat nee na amul benn excuse boo xamante da koy présenté puisque moom amul benn faute bu mu def 2 avril dafay dem te fi mu toll nii mu ngi xaar rek naka ki nga xamante moom la ñu war a fal mu ñëw ndax amul benn fan boo xamante ne moom bëggati na koo toog ci nguur gi nee na nag moo ngi dem di promettre ab constitution boo xamante ne si tegoon na ko ci poosam waaye teewoon na ko ci xolam ndax la mu ca bëggoon naka fi mu toll nii moo di kenn du ko salfaañe kenn du ko yàq naka yéene kaay bi di quotidien dikkaat leneen moo di naka waxtu yu mujj ci campagne électorale bi temps de ralliement les libéraux Rose Wardini ñoom ñu ngay renforcer Amadou Ba Cheikh Tidiane Dièye dëkk moom rocceeku na naka dem ci gannaaw Diomaye 73 mouvement ak parti yoo xamante ni taxaw nañ ci gannaaw Khalifa Sall yéene kaay bi xëy na koo fësal l'observateur ne yéene kaay ni fi mu toll nii loolee naka moo ngi wane signe boo xamante ni PDS fi mu toll nii si suux dëgg la def ndax ñiy jaar fee ñiy jaar fa ca des ci élection yi nga xamante ne ci la ñu daal dee jëm boobee jamono naka Macky Sall fi mu toll nii ne pare na ca moo ngay dem naka fi mu toll nii te la mu bëgg rek mooy élection jàmm tàggatoo bi moom bari na di sëñ Macky ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg